arrêté sàcc yi nee nañ nag duñu bàyyi ñu wax danañ wax ne xam ngeen kii way nii ah déglu leen déglu leen dégg ngeen maam góor de ah du dégg ngeen maam góor ak lim fi way yëpp jasaaka yaaw sang bi akay doomeram maam góor laa wax maam góor jasaaka doomeram bi nga doon le baay fo international ubbi baar almadi di jaay sangara naan jasaaka yow sang bi doomeram maam góor Assane Diouf ngay waxal maam góor jamonoy Bamba ji Fall maam góor Taala Jaañ maam góor maa kase rek sànq lañ tàqalikoo maam góor jili ñang bul ma mere nelawal barki sëñ Touba ñaan nga ba sonn mais ab doomeram dañ koy jox ndabul doomeram jili ñang ñaan nga bay bëgg a dee mais xolal man Baay Faal laa mënatuma koo muñ te ab Baay Faal di ubbi baar di jaay sàngara ab Baay Faal laa wax di ubbi baar di jaay sàngara maam góor doomeram un doomeram de première section nag VIP yow yaa jël grand prix VIP des doomeram yow maam góor jasaaka yow laay waxal li tax ma teg ci jasaaka ji parce que loolu lañ la xamee defe ne yow nit ku baax nga bu yàgg laa la naroon a téegal jili ñang topp ci depuis APR Grand Yoff laa la naroon a téegal jili ñang topp ma di ma saraxu rek démb yow yaa tax ma gont pour rek xooli ba am lu ma leer pour ñëw xorom sa job ndey doomeram un Baay Faal VIP de doomeram yow xam nga ne doo Baay Faal du jaay sàngara maam góor Baay Faal du jaay sàngara Baay Faal du ubbi club Baay Faal day doon Baay Faal xolal mooy ki nga xamante ni
ba papa Ablaye Wade ne wax waqeet muy ubbi ndayam làmmiñam naan Ablaye Wade lii Ablaye Wade lële waaw du ñëw di ànd ak Macky Sall tey xam nga ne doo Baay Faal dooméram bi nga doon xanaa xamoo Assane Diouf xoolal bàyyiwul sax ndeyam bu wóor na yàlla dama la koy wax léegi nga xam ko man yoon rek laay dund léegi yoon rek tout droit ñu dem tout droit barakaas rek yee ma romb la dem sama yoon te ku ma dajal dinaa ne la xoolal dóor na barakaas de barki sëñ Bamba parce que àdduna dafa am nu mu tëddee àdduna dafa am fu mu tegu ak nu mu tëddee xam nga nu àdduna tëddee nit ku nekk da ngay nite da ngay am xel nite li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko jaam yépp numéro 1 numéro 2 nit ku nekk da nga war a am as tuut li olof yi di wax as tuut sax ci ngor maam góor xanaa xamoo ne yow ab dooméram nga woon avant sax jamonoy jasaaka yow yaa tas Bamba ji Faal sàcc seeni way jël ko di ko jasaaka ñu bàyyi la ci wala da ngaa defe ne gars yi dañuy fàtte wala Assane Diouf day fàtte un dooméram de VIP man Assane Diouf maa la daan yéegal kaw marché di la jox ngay lekk man ak Jili Ñang Mbay Seen ay kase yóbbu la ci Taala Jaañ présenté la ko dooméram de première classe VIP yaa tax xolal waa Tëngéej ji sax bëggootuñoo doon doomu Tëngéej markatu taat bi nga doon may wax ngay dem kër Cheikh Amar naan yor nga ay këyit yu wane ne nga dem ba kër Cheikh Amar ne yor nga ay këyitu manigramme yu wane ne ay nitu Cheikh Amar ñoo may yónnee xaalis yaa téegal sa ndey mën a duul dooméram yaag waa ji ma doon déglu sànq rappeur bu perte boobu nga xam ne daa rap ba rap ci waay du rappeur sax parce que rappeurs yi xàmme nañu leen daa jéem munut heure bu génnee kaset papa may jënd yaayam doomu nijaayam doomu bàjjanam ñu dajaloo ci diggu kër gi jënd ci ataaya naan mu pare ci boobu dooméram toog naan Assane Diouf nee na mook François Hélène Gueye yow François Hélène gën sa ndey gën sa baay di xeexal askanu Sénégal François Hélène dafa am numéro matricule ci état bu Sénégal commencé xam ne ay dooméram a fi nekk mu bàyyi leen fi takk ay bagaasam dem je m'en fous ci lu ngeen di wax ñaar ñu ànd ngeen di bañ a gis bu ngeen mënoon dara ci sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ba léegi kuur yaa ngi dal mais mënu leen ko waaye nag Assane Diouf xolal mënu leen ci moom ndeyam moo tax xolal mi ngi ñëw yettulu ay kuur ñu téegal seen ndey yettulu ay kuur nag laa wax téegal seen ndey yéen ñëpp yéen waa orange nag yéen waa orange du yéenay téegal seen ndey dëmm-dëmmlu di dugg ci sama système di couper ndey sama internet yéen waa orange maa ngi ñëw lingom seen ndey orange moom da nga koy lingom rek maa ngi ñëw lingom seen ndey ngeen xam ne man duma seen morom waaw non Pamplemousse grand frère day ëpp sama grand frère mi ngi naan ma Pamplemousse leen Pamplemousse day am bu saf suukar mais orange maa ngi ñëw limon seen ndey ba pare def ci fël-fël nag doo sàcc yu toj seen cottu ndey nekkewu leen Sénégal lu dul di sàcc Sonatel laa wax dëmm yu kat seen ndey yi ak Senelec ak SDE ndox mi les criminels ci bëccëg ba léegi maa ngi bëgg a sangu doomu cottu ndeyam yi ngeen coupé ndey ndox mi seen dajew ndey dinaa coupé seen lëfal ndey yéen tamit Senelec xolal du ay dëmm ngeen ba xolal nit ñi dañuy bàyyi ay lekk ci seen frigidaire yi nit ñi dañuy chargé ay mbuusu glace di congèle ngeen di coupé ndey courant bi maa ngi ñëw coupé seen dajew ndey xaar leen ma ñëw xolal askan bi
ba sama bakkan bi di dem seen dëjëw ndey yéen waa orange dinaa orange seen lëfal ndey def ci limon yéenay dugg sama internet may def sama show ñu leen di yabal yéen la Macky Sall yabal ah yéen la Macky Sall yabal ah dooméram yi ngeen doon les dooméram de première classe VIP dooméram yéen ay lan ngeen ay nit ngeen wala ay dëmm ngeen wala ay lan ngeen xoolal léegi pitax yi la ñuy yónni xoolal ay pitax la ñuy yónni nag léegi waaye ñëw leen rek jox ma morceau ma fomp ana set bi ma yoroon ay pitax la ñuy yónni pour ñu puub sama kaw waaye xaaral ma ñëw puub seen ndey yéen tamit ay pitaxu guddi nag ay picc ñuy puub sama kaw maa ngi ñëw xoolal mënu leen ci man ndeyam mënu leen ndeyam ci man non marche arrière non marche arrière barki sëñ Bamba xoolal toujours anawa moo tax ma ànd ak yéen ñëw Sénégal bu ma neexoon ne américain yi bu ma eggee Sénégal comme ni Macky Sall waxoon Alaaji Baara su ma naree dem kaso dee su ma ko waxoon américain yi nga defe ne dinaa wàcc Sénégal mais man xoolal Assane Diouf faalewuma seen ndey du yéen la ñu yabal yéen waa Orange yéen waa Sonatel pour ngeen dugguma nag ah maa ngi ñëw toj seen cottu ndey parce que ay criminel ngeen sàcc yi bon yi ngeen doon di jaay nit ñi ay crédit yéen waa Sénélec fan ci àdduna bi wan leen ma monde entier ban dëkk ngay dem ñu lay jaay crédit carte crédit courant yéen a kat seen ndey dinañ jaay seen lëfal ndey yi ay carte crédit dooméram yi ngeen doon les premiers sàcc les premiers voleurs comme Macky Sall sàcc suñu 8 milliards ne papa Ablaye Wade la ko may paa bi ne la mayuma la ndeyam delloo ko ba tax ba tey jii delloo woo ko de dooméram président yi ci àdduna bi yëpp di wër di kontaan dim di kii yow fuñ la fekk ngay mer ndeyam fuñ la fekk ngay mer rek fuñ la fekk Macky Sall ma ngay màttu wala muy mer di jaay xoolal moo tax sa jabar ji Marème Faye Sall xoolal sa tur bi daa fekk sant bi Marème day fay rek day fay rek man ñun ba Sénégal nekkee Sénégal ba tey jii sawaay Senghor fi la ñu fekk 71 laa juddu yaa ngi dégg Abdou Diouf fi la ñu fekk Ablaye Wade fi la ñu fekk jabaru président buy fay rek tur wi ak sant wi dañoo fekkante de sàll ji nag surtout Demba War Sall yi surtout Demba War Sall yi sàccoon balu fetal ba jaay ko tubaab yi pour ñu rey Lat Joor balaa ngaa rey sénégalais yi ñu rey sa ndey dooméram coupé leen ndey internet bi parce que pare naa loolu rek laa bëggoon xoolal yéen équipe nationale nag yéen laay waxal xoolal ñun ñoo ànd ak ndey xoolal entraîneur beeg joueur yi ñun sénégalais yi waaye yéen fédération bi yéen ñëpp seen dëjjaw ndey sàcc yi ngeen doon le fédération des voleurs le fédération des góor jigéen le fédération de wat Gaston Mbengue tëgg làmb ba perte sàcc xaalisu mbër yi ba mënatoo ñëw naan fédération football dooméram Augustin Senghor ñoo ngi ñëw di nga wàcc ndeyi sénégalais yi yéen sénégalais yi laay waxal équipe bi ñoo ko moom Macky Sall moomu ko de Macky Sall moomu ko xolal ay groupe bu fi yamee sax mu neex tamit xolal bii yoon du fi yam ndeyam ndax dinañ kat seen ndey yéen ñëpp ngeen abal ñu bii yoon moom du fi yam parce que équipe bi c'est pour les sénégalais c'est pour les sénégalais équipe nationale Aliou Cissé moom la ñu àndal ñun sénégalais yi nag laa wax waaw ñun sénégalais yi
Aliou Cissé la ñu àndal parce que xoolal dafa waatoon waataat 2002 Aliou 2002 Aliou 2017 kon yéen ñi ci des seen dëjjaw ndey yéen laay waxal xam ngeen li ma leen yéen fédération bi laay wax de Assane Diouf bu ngeen xëyee bindati leen ci journal yi xoolal maa tux ndey sama yamba est-ce que sa baay moo ko jënd sa baay jënd ko de ah maa toog taal sama internet est-ce que sa baay moo koy fay non ok yow nag xoolal boo fayee ko maa la fay ndeyam parce que fédération football bu Sénégal moo lay fay ci xaalisu kan Assane Diouf ak askanu Sénégal kon sa dëjjaw ndey maa am droit di toj sa cottu ndey di ko xorom ba déwén mais man fayaloo ma dara wax ma loo ma fayal wax ma rek lan nga fayal Assane Diouf lu toog di ñàpp ndeyam di sàcc sama internet sàcc ndey sama internet Sonatel sàcc ndey courant nit ñi ay carte crédit courant fan la am ci àdduna bi carte crédit courant nag laa la wax yéen sénégalais yi booye boo ngeen taxaw yéen sénégalais yi nag laa wax taxaw leen ci ñaar yi kese lenn kese la du dóorante du saagante du xastante xam nga lan la xëy sañ sa ba jekk dox ndànk ñëpp tous les sénégalais dem police laaj sa carte d'identité suñu 52 milliards yi ah suñu 52 milliards yi bu leen ko fàtte de hello jóg leen waaj jot na Macky Sall nee na day sàcc élection yi waaye bu sàccee élection yi bu ne barke Serigne Bamba yi élection moom xolal fii Abdou Diouf amu fi du da ngaa kompaloog Abdou Diouf ah mu lay digal di la wax looy def nga ànd ak français yi ah kompalo bi jeex na ndeyam Assane Diouf a ngi Sénégal dinaa leeral ndey askan bi lépp dinaa leeral ndey affaire aéroport bi ah alalu famille Bourgi bi ngeen nangu dinaa leeral ndey duul yi ngeen duulal Karim Wade duul ko ci àdduna bi baayam gën leen a intelligent dàqa jàngal leen baayam moo leen jàngal te xam nga ne sëriñu daara bu la jàngalee am na foo xam ne bu fa eggee bu waree wax sax du la wax sax danaan la ha waaw bu ko defee xoolal heure boo fa eggee da nga naan sa yow pour moom mu mën a ñëw jubbanti la xamoon ngeen ne Abdoulaye Wade dina ñëw jubbanti sa ndey yow Macky Sall yow xamoon nga loolu sax moo tax ngay wër fu ne yéen sëriñ yi nag la leen laay waxal seen xutba màggal gi nice na trop waaye lépp xoolal ci pot waaw bi Macky Sall di jàpp Khalifa Sall fu ngeen nekkoon